mooy micro yi nekkul fii micro yi ñu ngi ci wetu baaf lii micro yi ñu ngi ci assistance bi te bu ku nekk dee wax mën na am le plus important duñ ko am comme information wala comme message. Encore une fois, je pense que je ne vais pas encore le répéter, mais s'il vous plaît mes frères et sœurs, s'il vous plaît nañ ñu may silence. S'il vous plaît nañ ñu may un peu de silence pour que ñu mën a yeggale le travail, s'il vous plaît. Donc dañuy jàll ci les journalistes ñi nga xam ne tey après avoir écouté le promoteur et ses collaborateurs peaufiner la stratégie ou bien annoncer les programmes de l'année 2026 dañuy may ku ci nekk boo amee sa question nga ñëw fii ici à côté de moi donc nga ñëw poser ses questions. Je pense que Chérif, la liste est disponible, on va appeler benn par benn ñu ñëw bu ñu amee ay questions ñu poser ko bàyyi avant la surprise de la grande soirée. Donc ki ñuy njëkkee sans pour autant tarder ki ñuy njëkkee donc mooy Mamadi Diouf mi nga xam ni moom moo fi teewal ITV mu ñëw poser question Baye Ndiaye pour saison bi nga xam ni ça s'annonce étincelante avec Albourakh Events. Bonjour. Le micro. Viens ici. Viens. Le micro est là. jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu assistance bi fi teew yépp di nuyu Baye di nuyu suñu grand Abou Ndour di nuyu Père Babou di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi fi teew rek am kontaan ak mbégte ak caméraman yi nga xamante ne bu lépp leeree bu ñu mënee gis ñëpp ñoom la di féliciter d'abord Sénégal yépp ci ndam lu rëy li nga xamante ne ci la ñu jógee bu baax a baax. Baye am na ñaari question benn bi dafa concerné première journée bi nga xamante ne ci la ñu jëm le 1er février diggante ama neex ak ki nga xamante ne mooy Talfa ak yeneen yi nga xamante ni mu ngi ci am yëpp daaw yaa ngi ubbi woon mois de janvier nga Gris Bordeaux diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Sarko bàyyi lan la ñu mën a xaar le 1er février ci grand combat bi ba ci yeneen combat yi nga xamante ne topp nañu ci ñëpp parce que ki nga xamante ne moo war a bëree grand combat bi benn mbër bi mu ngi fi waaye beneen mbër bi ba léegi gisaguñu ko te bu ma juumulee jour si mooy 8 lan la ñu mën a xaar ci journée boobu. Beneen question bi may ñëw mooy ñu ngi jëm ci fédération wax nga ko léegi passation de service def nañu ko tey lan mooy taxawaayu Albourakh Events yi ci fédération bi nga xamante ne ci la ñu jëm nga xamante ni depuis mu am ba léegi depuis nga ñëw ba léegi yaa ngi doog a tase li nga xamante ne mooy fédération lan moo ci sa taxawaay ak décision bi nga xamante ni ministre bi jël na ko ak dogal yooyu muy dogal yu yoo xam ne xaw na tar torop loolu daal laa noonu dinaa ko am maa ngi jéglu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mamadi maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw comme li nga wax rek ñu ngi jëm ci le 1er février incha allah ci diggante Talfa ak Amaneex Talfa demoon na Paris pour préparer wu ji mais je crois ñibbisi na démb ñëw na démb ci 14h xam naa peut-être image yi lañ gisagul wala dara mais yàlla dogal na ñëw na ci jàmm alhamdulilah te Amaneex muy fii moom tam mu ngi préparé wu normalement dimanche incha allah la ñu war a def fii face to face bi à partir de 18h la ñu ko war a commencé pour mu teel a commencé ndax mu teel a jeex incha allah loolu moom jàppal ni ne sa xel dal combat bi dina am ci jàmm ak salaam ñi ci war a bëri ñëpp ba fi may waxee yow kenn amu ci benn problème kenn manqué wu ci. bi ci des na comme li nga wax ñu ngi jëm ci fédération lu bees lu nekk nag day xaw a compliqué day xaw a metti mais ak Bira Sène moom je crois que du compliqué équipe bi mu àndal maîtriser na làmb ji ñoom ñoo fi nekkoon ñu remplacer waat leen ñoom ñu ñëwaat te ñu accompagner leen rek bootu seen ginnaaw di leen déglu fu ñu joxoon rek ñu dagg incha allah. Modou Anta Gaston Production. jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu mbooleem yéen ñi fi teew yépp di wax ne auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim
Baye maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di nuyu Abou Ndour di nuyu Père Babou bu baax a baax di nuyu ñi fi nekk ñëpp Baye sama première question mooy si combat bi nga xamante bi nii moo dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Prince dañu déggoon ay coow ci ginnaaw ñu ne combat bi taxaw na ñeneen ñi ne combat bi taxawul ñu dem ba jot information que ne combat bi taxaw na mais gis nañ ne Albourakh fesalul combat boobu lan moo nekk ci diggante bi ak lan moo ko waral ak lan mooy surprise ba mën a ñëw fesal combat boobu Baye première question bi. Modou maa ngi lay nuyu bu baax di la fay di la jox sa wàccuwaay waaw comme li nga wax rek combat bi taxaw na léegi mu mat ay 10 jours. wala 12 jours menacé ba ñëw na di. mais xam nga Olof Ndiaye dafa wax ne buy taw kenn du fobeeree ba tax na bi muy taxaw ñu ngi ci diggu coupe du monde bi. Sénégal war a fubal demi-finale war a fubal finale. te ku nekk xam na ni ne football doole bi ma am te comme ñun ñëpp ay sénégalais lañu bëggoon Sénégal jël coupe bi du ñu ménager les choses moo doon ñu posoon ko rek ne tekk tekkaaral bàyyi muy dérouleel boppam ba heure annonce bi su jotee incha allah dinañ ko annoncé comme ragal naa ne tey la bés bi di wax ni combat bi taxaw na ko sénégalais yi yëpp incha allah du ñàkk ñaari mbëri ci kàttanu yàlla dinañ fi teew léegi ku ci nekk wax ci li ñu ci war a wax incha allah. ci biir loolu aussi tamit ndax ñi nga xamante bi ni ñooy taskatu xibaar yi mën nañu xaar mois de juin wala mois de juillet pour Lac de Guiers numéro 2 ak Prince. waaw combat bi ren lay doon ci kàttanu yàlla pour wax la 14 juin incha allah lañ koy def. macha allah arène nationale. la 14 juin. ok beneen question bi mooy que dañu gis ne Albourakh ku leen xam-xam leen ci promotion wu combat bu làmb ji jege see dëkk bi yëpp dañuy yëg ne. làmb am na par rapport ak li nga xamante bi nii nag moo dal suñu kaw muy mbégteeg bànneex di li génn ci réew mi macha allah muy Coupe d'Afrique mais dañoo gis ngeen yor beneen méthode de communication wala méthode de beneen méthode de communication ñu gis ne demu leen ci télé yi demu leen ci site yi da ngeen a xool panneau yi nga xamante bi nii ñoo nekk ci Dakar partout dans le monde yi ko wër yëpp ngeen ciy taf ay panneau Albourakh di wane ne combat bi am na communication boobu noonu ndax dafa gën a jàll ndax moo gën a métti wala soit est-ce que seerul lool. waaw Modou communication moom du doy te ñun bàyyiwuñu benn télé bàyyiwuñu benn site internet soo xoolee première face to face bu ñu def 2STV lañ ko defee bii ñu bëgg ko defee 6S yow ragal naa ne jëlee nga lu mat 4 mbër wala 3 kon su doon dañu bàyyi site internet yi moom ragal naa ni yow doo dem. ñun duñu ibbil suñu buntu site internet yëpp ak télévision yëpp ak journaux yëpp combat bi promotion mu ngi daw mu ngi déroulé wu comme li nga wax rek coupe d'Afrique bi moo bloqué woon lu bari te gaynde yi jox nañ ñu coupe bi incha allah communication bi day continuer côté boobu moom na ci ñëpp dalal seen xel incha allah. Alors, il y a de cela 15 minutes, je vais vous annoncer une surprise. La voilà. Lac de Guiers numéro 2, le champion de Guédiawaye, qui doit croiser le Prince de Pikine, qui fait son entrée dans la salle. Merci d'applaudir le champion Lac de Guiers numéro 2. Bienvenue au 6S. Ah, tey nag dama wax ni merci beaucoup Baye Ndiaye ci sa façon yow bi nga am pour fêter la victoire des Lions ku nekk xamoon na ni lii xaaruñu ko woon waaye fu ngeen gis Lac de Guiers xam leen ni Prince soriwu fa. C'est aujourd'hui notre façon de dire félicitations aux Lions pour essayer de décorer cette salle si mythique du 6S. Merci beaucoup Lac de Guiers numéro 2. li ma jaaxal nag mooy mbër mu la mës a dëkku dugal nga ko ci lag bi